asalaamaaleykum mbokk yi àndal chaîne YouTube Daara Xasida ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal ci leçon yi toujours naka lañ def ba mën a jàng xasida yi tey ñu jëloon xasida ak sindiidi bi mooy suñu ñetteelu leçon bu ko defee ñu bàyyi si xel la waaye laataa ñuy dem si leçon yi ma lay wax bu dee abonné ko nga abonné si chaîne YouTube Daara Xasida noonu dong nga ñu abonné foofu nga gis ni bind fii s'abonné foofu nga bës texte bi j'aime bi notification bi partage vidéo yi ak ñeneen bu dee gis ngeen am na ñu koy yittewoo nga partagé leen ko dana tax suñu liggéey gën a yaatu. kon dem si tableau bi si téere bi ñu xool tey leçon bi lan la tey ñu war a continuer nag ñi yemoon wudaa wasil kifli isa luuta yallaahu tey ñu war a continuer wa yuusufin wa bi isxaaqin wa gayrihimu wa yuusufin wa bi isxaaqin wa gayrihimu minam gis nga fi ñu koy boole minam am googu ñu gis kaw moo tax ñu naan minam biyaa iw wa rusulil laka yallaahu minam biyaa iw wa rusulil laka yallaahu wa rusulil laka si topp dafa am sidda moo tax ko ñuy wax wa rusulil laka yallaahu minam biyaa iw wa rusulil laka yallaahu bis topp di wa bil malaa'iki turra wala nga ni turran dafa am sidda turran wa bil malaa'iki turran thumma safwatihim jibrila thumma bi mikaila yallaahu toujours day am sidda yallaahu wa yuusufin wa bi isxaaqin wa gayrihimu min anbiyaai wa rusli laka yallaahu wa bil malaa'iki turran thumma safwatihim jibrila thumma bi mikaila yallaahu wa yuusufin wa bi isxaaqin wa gayrihimu min anbiyaai wa rusli laka yallaahu wa bil malaa'iki turran thumma safwatihim jibrila thumma bi mikaila yallaahu kon ñu yem foofu beneen incha allah rabbi ci beneen leçon di leen jaajëfal baax a baax di la wax wéyal di abonné si chaîne Daara Alxuraan di leen dig daje ba beneen leçon ci beneen vidéo incha allah rabbi jaa ngeen jëf.